Parcelles ak Guédiawaye ñoom ñaar nag yàgg nañu laale lii nag face to face la woon boo xamante ni doon na am démb diggante ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo ak kii di Boy Niang di yeewoo foofu noonu sa Pikine Boy Niang nee na ko yàgg jooyloo nga ma ñaari yoon waaye na nga xam ne nii dinaa fay bor bi te di nga fay bor bi Modou Lo ne ko ñam-ñamaat maanaam dóoraat maanaam jooyoon nga waaye di nga jooyaat ndax ñu fàttali leen ne li tax Boy Niang na ko jooyloo nga ma ñaari yoon mooy que ne dafa daan ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène 2 fois Modou Lo da koo daan Eumeu Sène kon Boy Niang nag nee na ko nag bor boobu di nga ko fay atte bor ak fay la waaye ñu fàttali leen tamit ne Modou Lo mii kat amoon na combat ki nga xamante ni mooy Ama Baldé waaye combat boobu ba léegi nii mujjuñ koo bëree ndax Modou Lo kat daaw joxe woon ngant ne dafa blessé woon waaye moo tax ba léegi combat boobu kenn bëriwuñ ko ndax dinañ ko bëree wala duñ ko bëree nag yàlla rek moo xam waaye daal gars yi na ngeen xam ne combat bu nar a neex a nekk nii muy diggante ki nga xamante nii mooy Boy Niang ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo ndax Modou Lo mbër mu mag la waaye Boy Niang tamit du wax benn mbër mu mag ne ko bàyyee naa la ak yàlla ndax gis nañ ko fi mu jaar ak ki nga xamante ni mooy rakku Balla Gaye boobu noonu di doomu Double Less bi di Sa Thiès waaye gis ngeen tamit ki mujjee daan di Balla Gaye 2 te Balla Gaye 2 moo daan Modou Lo mii ñaari yoon kon ngeen xam ne combat bi narta nekk combat bu yomb nar naa nekk combat bu neex a neex xam naa ne daal ay mbër lañu ay ndaanaan lañu yoo xamante ni ñu ngi si làmb ji ñu jara bàyyi xel te yaakaar naa ne combat bi képp ku ko tardé ku ne di nga tardé lu rëy mbokk yi nga xamante ni yéenay taataane xibaar fi nga xamante ni mooy Makane bi TV ñu ñuy réclamé ne kat ñun kat bëriwul li ñi nga xamante ni moom la ñuy wax si làmb waaye mbokk yi loolu jeex na tey incha allah na ngeen xam ne bépp événement làmb bu fi jaar rek bu soob yàlla dinañ si def suñu jàngat def si ay taxaw seetlu yu ama am solo incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi